mi mom la votel am ci mom yaakar motax ma votel ko di sakku ci mom mu jappale ndaw ñi ñu am liggey ciéb bi wañéku diwlin wañéku ku bëgg faju faju dimbali sénégal yi nek sérieux ñu dimbali leen dimbali sénégal bi yépp sénégal namba ba buñ ko défé avi ñom ñoy yor sénégal parce que sénégal lu bax rek la bëgg sénégal mom so fi nek yor ko yor bax wallahi assimi ya ko yor ba kérok aduna bi jëf kon juma fay lo leen ko sass diko sant gëreem diko ñaanal yalla yeen bi oyf ci kom jox sénégal tamit nañ def nank nank nak mëno jël gagnay ndé légui liggéey lé mu jéx nañ xaar touti ay quelques mois basi juma fay mëna xol sénégal bu bax bu defé mëna liggéey sénégal bu yok sénégal gi nga xamantene jeunesse bi dañuy liggéey mu créer ay emploi sénégal bi nga xamantene tay bo bëggé faju dalay yomb sénégal bi nga xamantene sa dom dañ koy duggal ci école yar ko jangal ko xam xam waw sénégal gi nga xamantene mbay mi day dox commerce dox lepp dox sénégal dal machallah ñun loolu lañu bëgg mom lañuy xam mais gëm gëm rek moñ ci génné ndax man mi di wax ni té nañ ma 6 mois de prison ma ñew génn ñew féké li tay koor gu daw bi man ci prison bi lama fék kon tay koor gu rënd ñew féké ñu fi bundu palé tay ñuy savourer suñu victoire duñu def loolu am mbékté di wone ni Macky Sall diko wax rek ni yalla yalla rek mo am doolé nguur yalla rek mo dul jeex ndax difficile won na feulé rebeus metti won na tangon na mais gaay dañoo garder sen gor té buñu génné lessé wuñ ben yoon dañoo delu wat ci combat bi xex ba yalla may ñu ndam légui dal di wax ni ndam li namu sénégalais yépp la di rendu hommage dam président Ousmane Sonko ndax li tay su amé ba tay mom la limu koy denk moy kané bu mu tass yaakaaru ndaw ñi parce que ndaw ñi dañu sonn ci mom dañu sonn ci li combat bi yépp ndaw ñoko don def ñu ron dé ñi ñëñ tek ñi ñëy daw di gën dëkk bi lepp accordé ñom ñoo tax kon donc bu ngi tass sen yaakaar ligi def moy jomaay limu koy wax moy kané ñun sénégalais bu mu ngi délo ko wat ci loxo français yi soit clair mo xam ko sénégalais bu ko tuñu délo ci loxo français yi lo moy affaire bi ligi def moy donc justice donc dafa wa def ligéyam parce que mori warul nil ni quoi ay ni di dé ni melni ay melni fa yomu trop ñu jékk ñu baal nak non man gëma gëm moy baal warul am na justice def ligéyam ñi ñu japp ñi ñoo téñ ngi téy len lo moy affaire bi justice lañu soxla justice lañu soxla parce que suñu rak yek suñu mag yek suñu pay yek ñepp dañu faatu te ñun instant bi ni xaruñu kenn ku ñuy baal baaruñu kenn justice lañu bëgg soxla mu def ligéyam ci ñu di ko sa fa def fayantu de mais dañu bëgg justice mu def ligéyam parce que justice moy defal rew dañu wanti deug rek de justice lolu da fay ki yow nga yow nak ngay nit ki di tok deful dara muy dox ci mom di am lu muy am hein fi ku fi ñax lan lay wara fay li nga ñax mais nak nga la ben nit nek ci kërëm wër bu dé muy fayako té ligéyul dara alors que ñeneen ñangi fa lé tok seen kër soxla lu ligéy soxla lu yobu seen jabot mënu ñu ko am xam nga lolu neexul ñun kudé leen xam ko leen jogé kudé leen jogé après ñi ñëw fi pour ngir Macky parce que Macky ne kone président bo xamé bi ci 2012 amuñu sonuñu ñun Macky bu dé ñun dañuy wax Macky na tok fi 5 ans mais Olof Ndiaye mo né kon taw lol dañuy nangu ndogal yalla ku ñëw légui na def lum def légui ñu xol taw dañom lol la nga wax na nga xol fi ag ñaari wër ñu été ñaari wër ñu xol na la ngay defandé na yalla bindé la mais mosuñu libre mais tay la libération am man ma nga soko gëm ni tay lañu libre tay lañu dag bu mu jam ñi parce que nekkon nañ ci sénégal bo xamné manam muy ndaw muy ko xamné dafa tollu ci digëm munu ci gis bopam ndax lan gouvernement bo xamné jëlul affaire yi tek ko nem waré parce que ku ne da ngay jël la la arrangé new di doole yi ken gessu len ken dimbalé wu len ken jappalé wu len légui nak ñom new di doole yoy nak nga xamné ñom dañ leena négliger won new di doole yoy tay ño wolbatiku fep jëlé len fi indi fi tek fi ño xamné ñun ak ñom ño yem vision ño yem xalat ño yem gis gis mu nekk président de la république mu yarul lol nak am njang jaar fi mu wara jaar tay président Ousmane Sonko proposé ko sénégalais yi jël ko fal ko 54,28% lolou vraiment nek na lo xamanteni ben doomu adam du ko meuna faté fi ak bitum rew vraiment ñu ngi jaajeufal yeen internet yi vraiment yeen site internet yi ñu ngi leen jaajeufal bu baaxa baax seen liguey refet na ngeen di xaar ci le président Bassir oh li ñi xaar ci mom dafa bari grand charge la am Bassir Diomaye Faye heureusement xam na ko
parce que ñom fiñu traverser ba yegg fi xamnañ ni leen xaar attente bu graw la bu metti la man message may lancer jeune yi nañ nek ñu conscient vraiment ñu bëgg réew mi té woné nañ ko ci set setal bi nga xamanteni mom la président bi waxon barki dem bak baraka demb woné nañ seen bop jigen ñak gor ñak surtout waxambaane yi mais président Bassirou likoy xaar ci jeunesse bi dañ leen amel bor té dañ ko wara fay